Je m'appelle Abdourahmane Leye. Je suis le président de l'Union pour le Grand Mouvement, coordinateur du comité de pilotage du Mouvement des Patriotes pour le Développement, coordinateur départemental à Keur Massar du parti. Déclaration de presse de la coalition Ligue Keur Massar 5G. La coalition Ligue Keur Massar 5G a pris connaissance de la publication des listes des candidats aux élections municipales de janvier 2022 dans la commune de Keur Massar Nord à la date du 12 novembre 2021 par le sous-préfet de l'arrondissement de Malika. Une lecture minutieuse suivie d'une analyse sans complaisance nous a permis de déceler un double emploi sur la liste de la coalition Benno Bokk Yakaar. En effet, sur le scrutin majoritaire de cette coalition, dans la liste suppléant titulaire est inscrit le sieur Sène, juriste de son état, à la ligne 11. Cette même personne est investie par la coalition Benno Bokk Yakaar sur le scrutin proportionnel, cette fois comme suppléant proportionnel à la ligne 21. Ce qui rend non seulement incomplète la liste déposée par la coalition Benno Bokk Yakaar dans la commune de Keur Massar Nord, mais également la met hors jeu. Et par voie de conséquence invalide cette liste pour prendre part à ces joutes électorales. Ayant constaté cette situation qui aurait sans doute échappé à la vigilance de la commission électorale de bonne foi, la coalition a pris sur elle la responsabilité d'interpeller le sous-préfet de l'arrondissement de Malika. Constatant ce manquement grave qui, pour certaines listes, a été un motif valable de rejet de leur participation aux élections municipales d'une part, et d'autre part, conformément aux lois et règlements en matière électorale, la coalition Ligue Keur Massar 5G demande l'annulation suivie du rejet de la liste de la coalition Benno Bokk Yakaar dans la commune de Keur Massar Nord. La coalition se réserve le droit de saisir l'autorité compétente pour statuer sur cette affaire et pour des élections paisibles et apaisées dans la commune de Keur Massar Nord et dans le fair play. Fait à Keur Massar aujourd'hui 16 novembre 2021. Je vous remercie de votre aimable attention. Assalamu alaikum. Man maa ngi tudd Mariam Sy Madame Goumbala bokk ci coalition MPD liggéey 5G bu Keur Massar Nord. Ñun dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy coalition bi ci nu mu taxawee. Coalition MPD Keur Massar 5G liggéey ñu ngi ànd ak ay mouvement ak ay parti yoo xam ne daanaka dara ñor leen lu dul bien-être Keur Massar. Ndax Keur Massar du question kaw tali yi rek ndax Keur Massar gox-goxaat yi dafa feebar bi mu feebar na ci côté santé, feebar na ci côté éclairage, feebar na ci côté ndox mi ndax metti na ci ñi nga xam ne ñoo fi dëkk torop. Du question nawet rek moo leen sonal, li leen sonal bari na torop. Coalition bi nag ñi mu àndal di ay acteurs ak ay actrices de développement ñu yàgg yëngu loolu ci Keur Massar di wax ak li nga xam ne mooy ñi fi ne ndax Keur Massar fi mu ne nii daanaka toll na foo xam ne màgg na te dafa màggee biir te màgg gi mu màggee biir daanaka ñu ci bari xamee ñu Keur Massar li fi nekk ci biir ndax moo ëpp li feeñ te du question kaw tëli bi rek. Kon nañuy gëstu ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir quartier yi biir gox-goxaat yi te xam ne biir gox-goxaat yi ñoo feebar ndax doomu aadama li ko gën a yitteel mooy santé
li ko gën a yitteel mooy éclairage li ko gën a yitteel mooy eau potable te buñ demee ba amuñu accès ci loolu kon yaakaar naa ne condition de vie xaw na metti foofu loolu ci ñoom. loolu mooy li nga xam ne coalition bi mi ngi jóg taxaw ànd ko doomi Kër Massar yëpp parti yi fi nekk mouvement yi ñoom ñëpp fédéré seen force mu nekk coalition boo xam ne coalition bu màgg la ñoom ñëpp ñuy xeex li nga xam ne mooy li fi nekk pour mën a apporter situation bi nga xam ne population waa Kër Massar ñu ngi koy dund. loolu mooy taxawaayu coalition bi ci li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne waa Kër Massar ñu ngi koy dund fii ci Kër Massar Nord. maa ngi jaajëfal ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen remercier ci seen teewaay yéen journalistes yi. sant ñëpp xam naa ni wax ji jarut a bareel ndax ki nga xam ni moo nekk suñu njiit li mu wax dafa leer nañ ki ci topp di Mariam wax joo xam ne ji kenn mënu cee teg lu bari li nga xam ni nag moo xew moo di ki ko mën ak ki koy jéem bokkul moo tax bi Abdourahmane dikkee ñu xoolaat xam ni Kër Massar dafa am loo xam ne li daf ko yéesle woon ba Kër Massar Kër Massar ba léegi depuis 1992 ñu dëkk fii gis li fi xew dëgg yi fi nekk ak ni ñuy dunde kon suñu gisee koo xam ni kii yàlla dafa def tey ñu xar Kër Massar ñaari commune ñu war a am maire boo xam ne bii bu bees la loolu moo tax ba ñu seetee settantal ñun ñëpp ñu takku ni dañuy topp ci ginnaawam mu nekk nag koo xam ni kii ñun dootuñu xale mu xamal ñu ni ndam nekkul ci ndombo tànk gi ñu la takkal waaye mi ngi ne ci ginnaaw bañ la ko takkalee ba noppi naka ngay doxale kon li xew tey moo di li mu wax ñëpp xam ko dañuy àndandoo xam ni ay nit suñu booloo ànd la ca jëkk di seen doole moo ñoom ñëpp ñu wóolonte fii nag looloo fi xew kon maa ngi ñaan ñëpp ñu xam ni suñu ndam mi ngi ci tegu ci yoon wi mu ñu teg rek ndax mën a waaxu tegu ci yoon a ko gën kon ci sama njaal benn wax damaa waxoon ni wax ji kenn du ko guddal ndax li ñu waroon wax na ko Mariam tegu ci kon maa ngi ñaan ñëpp ñu takku xam ni liggéey baa ngi soog a tàmbali ñu sóobu ci li nga xam ni moom mooy suñu doxalin duñu xuloo duñu xeex duñu ŋàññante duñu gaaruwaalente kenn waaye li nga xam ne xam nañ ko muy war a liggéey Kër Massar incha allah dinañ ci tegu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam